bismillahirrahmanirrahim. barke borom Touba. am na bis sëriñ Mbay Saar radiyallahu taala anhu di wax sëriñ Touba xaadalahu llaahu maxtaara lahu yàlla ba am naar bu laaj sëriñ bi lii lu mu doon. sëriñ Touba xaadalahu llaahu maxtaara lahu laaj Mamar Mbay radiyallahu taala anhu ndox def ca suukar su bari bàyyi ko ba mu yàgg mu yëngal ko tànk ca jox naar ba mu naan ca lu bari. sëriñ Touba xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko loolu nga naan lu mu doon mu ne ko ndox la. sëriñ bi ne ko ak lan mu ne ko ak suukar. sëriñ bi ne ko mën nga leen a tàggale mu ne ko déedéet. sëriñ bi ne ko tàggale ndox mi ak suukar si moo gën a yomb tàggale maag kooku Babacar Sarr di wax. am na bis itam sëriñ Babacar Sarr radiyallahu taala anhu di wax yàlla. am naar laaj ko sëriñ Touba xaadalahu llaahu maxtaara lahu. sëriñ bi ne ko war na koo wax ndax lu mu am ci yàlla maa ko ko jox. am na bis sëriñ Babacar Sarr radiyallahu taala anhu di wax sëriñ Touba xaadalahu llaahu maxtaara lahu yàlla. sëriñ bi ne loolu Babacar Sarr di wax fa ma nekkoon ca géej ga lañu ma ko njëkk a waxee. dëkk boobee ba ma fay door a dem maa nga tumranke ba mel ne néew bu ñu suul dëddu wàcc ko fa. waaye jekki naa ba képp ku fay wax ak sa moroom bay giñ danga naan bu ma ko defee yàlla na ma yàllay gabon ji alak. sëriñ Mbàkke Juuf radiyallahu taala anhu ne ko ak fudul gabon. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu ne ko da ngay bëgg ànd ak ñoomam mu ne ko bu baax. sëriñ bi ne ko du la wàññi dara. sëriñ Tuubaa xaadalahu llaahu maxtaara lahu nee na lu ngeen baax baax waa gabon danañu leen jiitoo àjjana donte bis la wala saa. yàlla na sunu borom doole dimbali ci sëriñ bi ak wóolu ko ak gëm ko ci barkeem xaadalahu llaahu maxtaara lahu.